moo xëy benn bis jël ay doomam yor bari nañ alal te booba kaaba gi ñu koy xëccoo mun leen dem leen Màkka bu ngeen demee ngeen xëpp fa alal takk fa ay soxna arab xaalis la gëm bu ngeen fa takkee ay soxna léegi bu ngeen fa amee ay doom léegi di ngeen am droit mën a réclamer kaaba gi kon am ngeen alal bu boobaa bu ngeen imposer seen alal di ngeen mën a am droit ci kaaba gi sëti xaxtaan yooyu ñëw Màkka investir fa alal takk fa ay soxna am fa ay doom réclamer kaaba gi ñu jox leen ñu yor responsabilité wu kaaba gi moo tax sëti xaxtaan bu nabi lay hóot yooyu ñoo ko def ñu ne buur bi am na soxna su fi dugg ci dëkk bi soo xam ne ni mu mel moom kenn mus koo gis mun a indi leen ma ko ñu jiital Ibrahima ak Sarata indi ndeysaan mu ñëw toog ñu ne ko Ibrahima toogal nii Ibrahima toog ci benn ban buur bi jàpp ci loxo soxna si dugg ak moom ci buntu dem ci saa si yàlla def bunt bi mur yi mel ni ci Ibrahima ay vitre Ibrahima di leen gis buur bi jàll ak moom ci beneen bunt jàll ak moom ci beneen bunt jàll ak moom ci beneen bunt ñëw daal di koy teg ndaw si toog mu yëkkati loxoom jëmee ko ci ndaw si rek loxo bi wow mel ni matt ni kat bloqué dootul dem buur bi jaaxle xëcc loxo bi bloqué mu wëlbati ko jëm na le loxo bi delluwaat normal mu jubliwaat si soxna si loxo yi bloqué waat bu wëlbati koo bàyyi na le loxo bi normalaat mu tiit xam ni ko ndaw si am na lu mu àndal daal di ndaw si jógal gaaw jógal mu jóg mu ni ko génnal léegi maa ngi lay baalu maa ngi lay jéggalu daal di yëkkati beneen jigéen bu tudd benn jaam benn esclave ñu ko may naa la soxna si pour jéggaloo la ko muy Saarata Haajara naka la ñu agsi ñoom ñaar Ibrahim génn mu ni ko dem leen Ibrahim soxna si génn Saarata ànd ak Haajara benn jaamam moo tax am na ñuy Haajara ab négresse la woon bu rafet négresse la woon nit ku ñuul la woon donc te moom moo jur Ismaïl waaye ñu ñëpp a d'accord ni nit ku ñuul la woon parce que ba dans l'Égypte antique jusqu'à présent dafa am beaucoup de polémiques est-ce que égyptiens yi ay noirs la ñu woon y avait des pharaons noirs ay wala xibti ba parce que am na benn race bu fa nekkoon bu ñuy wax xibti ñooñu ay arab la ñuy xonq cur ba jege noir. bu fekkee yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wu gaaw nga activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek nga am ko ci YouTube directement wasalaam. waaye amoon na yeneen juróomi dëkk yu mag yu fa nekkoon yëpp Ibrahim jaar na fa mujj gi nag Ibrahim ànd ak soxnaam ñëw ba Égypte bi mu ñëwee ba Égypte jamono boobu bi nga fa fekk benn buur boo xam ni moom jongoma ju rafet bu mu gis da koy jël jabaroo ko ba pare delloo la ko te doo ci man dara Ibrahim nag ànd ak Saarata bi mu ñëwee ba agsi foofu ñu garde yi jàpp ko am na ñu wax ni Ibrahim dafa dugaloon Saarata ci waxande am ñu wax leneen ak yooyu waaye daal bi ñu ñëwee liberté wóor mooy gars yi tee nañ ko xool ndaw si Saarata boo gisee dafa njool ci kaw weex tal rafet trop sax mais dafa njool ci kaw moom Saarata sax ku élancé la woon ñu ne buur bi am na soxna su fi dugg ci dëkk bi soo xam ne ni mu mel moom kenn mus koo gis mu ne indi leen ma ko ñu jiital Ibrahima ak Saarata indi ndeysaan mu ñëw toog ñu ne ko Ibrahima toogal nii Ibrahima toog ci benn ban buur bi jàpp ci loxo soxna si dugg ak moom ci buntu dem ci saa si yàlla def bunt bi mur yi mel ni ci Ibrahima ay vitre Ibrahima di leen gis buur bi jàll ak moom ci beneen bunt jàll ak moom ci beneen bunt jàll ak moom ci beneen bunt ñëw daal di koy teg ndaw si toog mu yëkkati loxoom jëmee ko ci ndaw si rek loxo bi wow mel ni matt ni kat bloqué dootul dem buur bi jaaxle xëcc loxo bi bloqué mu wëlbati ko jëm na le loxo bi delluwaat normal mu jubliwaat si soxna si loxo yi bloqué waat bu wëlbati koo bàyyi na le loxo bi normalaat mu tiit xam ni ko ndaw si am na lu mu àndal daal di ndaw si jógal gaaw jógal mu jóg mu ni ko génnal léegi maa ngi lay baalu maa ngi lay jéggalu daal di yëkkati beneen jigéen bu tudd benn jaam benn esclave ñu ko may naa la soxna si pour jéggaloo la ko muy Saarata Haajara naka la ñu agsi ñoom ñaar Ibrahim génn mu ni ko dem leen Ibrahim soxna si génn Saarata ànd ak Haajara benn jaamam moo tax am na ñuy Haajara ab négresse la woon bu rafet négresse la woon nit ku ñuul la woon donc te moom moo jur Ismaïl waaye ñu ñëpp a d'accord ni nit ku ñuul la woon parce que ba dans l'Égypte antique jusqu'à présent dafa am beaucoup de polémiques
est-ce que égyptiens yi ay noirs la ñu woon y avait des pharaons noirs ay wala xibti ba na parce que am na benn race bu fa nekkoon bu ñuy wax xibti ñooñu ay arab la ñuy xonq curr ba jege noir mais ñi waa bànni Israël li fa ñëw ñoom dañu weex israéliens yi dañu weex ñoom par rapport ak arab yooyu ñu xam ñoom la ñuy wax les xibti ñooñu ñooy vrai arabe ñooy vrai original égyptiens yi mais Égypte noire boobu ñenn ñi dañuy wax ni benn roi buur la woon boo xam ni régné na foofu 20 ans en Égypte d'après les preuves archéologiques ak ay découvertes archéologiques roi boobu régné na foofu 20 ans mais seulement 20 ans donc je confirme pas que ni ay noirs lañu mais quand même aussi également du ma infirmer ni que ni du ñu ay noirs lañu que ni parce que ñooñu mi ngi jóge woon Éthiopie wala mi ngi jógee woon boori Éthiopie yooyu la jógee woon buur boobu ñëw envahir ko nangu Égypte gouverner ko pendant 20 ans mais seeni traces seen passage ci Égypte dañ ko jéem a masqué dañu tegaat ay hiéroglyphes ci kawam teg yeneen couche de mastic ci kawam pour nëbb histoire boobu mais am na mais est-ce que Égypte a été toujours noire loolu je ne sais pas waaw tax nag am na polémique yoo xam ni xëy na yàlla rek mooy xam yow man xëy nañ koy mën a xam ci noonu la ñu àndee ñu génn Saarata ni Ibrahima maa ngi lay waatal ni la sama digganteeg waa ji dara xew ci Ibrahima ni ko jarul ngay wax ni ko maa ngi doon gis lépp mu ni ko mu ni ko bi nga ma toogee foofu yàlla dafa sa diggante miir yi ci man dafa mel ni ci man ay vitre dama leen doon gis lépp laa gis xam naa ni mu demee li tax yàlla def loolu parce que bu yàlla deful woon loolu Ibrahima falaa budda xolam day ñaaw ak loo ko mën a wax du ko gëm te bu ko defee loolu dafay yàq diggante nit ñi dafay yàq seen diggante ñoom ñaar parce que day jàpp ci toujours ci xolam ni soxnaam si séq na ak buur bële dara waaye nag yàlla def mu gisal boppam moo tax mu tranquille xolam tranquille ci loolu bu dul loolu xolam du ci tranquille jamais moo tax ñu ànd génn noonu ak ñoom ñett day sànn di ànd di dem di dox léeg-léeg ñu dem sanc benn dëkk ba si yàgg ñu jóge fa léegi nag Haajara Saarata dem na ba nga xamante ni si nekk na mag mu ne Ibrahim ma yow te ñoo def nenn te ngaa ñëw sama jaam bii ma may la ko rek benn yoon ndax yàlla may la doom ndax yaa ngi bëgg a màggat nag te boo màggatee te amoo doom dafay daal di metti ci yow ndax liggéey bi yëpp doo ko àttan Ibrahim ni ko d'accord mu may ko soxna si naka la ñu dox tuuti rek soxna si ëmb ndeysaan naka la ñu dox tuuti soxna si daal di ëmb ñu dem tuuti rek yàlla def mu am doom bu góor am nag lu commencé di ñox-ñoxi ci xolu soxna si nag bu yëkkatee xale bi di foyee Saarata day toog nii Haajara yor doomam di wax xam nga jigéen léeg-léeg ak ay waxam dugal ci ay waxam waaw sama doom ji yow kay yaay sa baay kay nangam yooyu nag mu koy gisee comme provocation mu commencé di énerver nag di indil soxna si ay fitna di ko indil ay problème ba mu jigéen nag Ibrahima mu am léegi difficulté chaque jour mi ngi àtte xuloo ak xeex ci ñoom ñaar mu dem noonu ci Ibrahim continuer di dund ak ñoom ci loolu mu mujj mu génn ci dëkk boobu ñëw ba ci digg àll bi mu sanc fa benn dëkk amuñu toog guddi googu amuñu dara lu ñu lekk amuñu ko Ibrahim jël benn xottu saakoom génn dem jéem a xool nu muy def ba am blé pour ñu mën ko defar mburu pour bu subaa ñu lekk ci mu dox ay kilomètres ba sonn amul dara ndeysaan mu ñibbisiwaat moom Ibrahim ci guddi gi bi muy ñëw bu ñëwee fekk na jabar yi ñaari soxnaam yi tëdd nañ di nelaw ñoom ñaar ñëpp ñu ngi nelaw waaye mu ut suuf parce que am na kersay dikk noonu loxoy nen bañ seen yaakaar tas mu am suuf def ko ci saaku bi ba saaku bi fees mu dugg teg ko ni leen bu subaa bu ñu yeewoo ñu defar ci blé pour que ñu leen mën a nelaw tranquillement parce que xiif nañu ñoom ñaar ñëpp xiif nañu amuñu lu ñu lekk Ibrahima leen léegi bu subaa bu ñu yeewoo ñu defar ci mburu ndékki ñu ne waaw baax na Ibrahima dem tëdd ñaari soxna yi njëkk a yeewu Ibrahima bi ñu jógee suba teel ñoom ñu dem song saako ba pour defar mburu ñëw dajji saako bi fekk ci blé bu rafet bu bare mboq mu bare ñu jël commencé di defar kontaan di xàqataay Ibrahima jékki-jékki yeewoo ci ay nelaw bi mu jógee ci suba teel gi noonu gis leen ñuy defar mburu yi di lakk di teg Ibrahima leen waaw yéen fu ngeen jëlee lii ñu ne ko li nga indi woon démb ci guddi la Ibrahima leen li ma indi woon démb ci guddi ñu ne ko waaw saako bi yaa di démb ci guddi yaa ngi indi saako bi kay ba ñu bu subaa bu ñu xëyee defar ko bi ñu xëyee ci lañ jël defar te Ibrahima moom xam na ni suuf la defoon ci saako ba mu nag ñu jël ci defar Ibrahima xam ne lii yàllaa ko defal
te lii lu yàlla barkeel la. mu jël nag grain yooyu bay ko daal di bay ay toolu blé ay toolu dugub ay tooli mboq commencé di bay fi mu bay noonu tool bi naat barkeel lool yàlla def ci barke gàncax gi bari mujj gi mu bënn fa teen commencé di jënd ay jur di am ay xar mujj gi ba dëkk bi naat léeg-léeg Lóot dafay ñëw di ko seet si bu Lóot ñëwee dafay ñëw def ñetti fan seet si Ibrahima waxtaan moom delluwaat Ibrahima nekk ci loolu di dëkk ak ñoom ci loolu ba xëy benn bis soxna si ci yooyu muy def noonu sonal ci Ibrahima benn bis nag mu attaqué Hajara moom Saarata ni mu ñutti Ibrahima séparé leen mu won ni ko waat naa ni kii dinaa ko nàccal moom Saarata mu ne waat naa ni dinaa nàccal Hajara parce que da koo provoqué yàlla ni Ibrahim lii mënoo continuer ci condition yi di ci dund léegi ni ngay def mooy jëlal Hajara nga yóbbu ko Màkka ndeysaan Ibrahim musagul ñëw Màkka xamul fu Màkka nekk mu ne ko yóbbu ko ci xuru Màkka wi tegtal ko yoonu Màkka Ibrahim xëy benn bis daal ni waaw léegi kii nga xamante ni si waat na ni fokk dana nàccal soxna si moom nu ñuy def soxna si bi xolam giifee ba xelam dellu si waat mu ne man kat damaa waatoon ni ci instant bi may mer ni kii danaa ko nàccal léegi nag nu may def Ibrahim xanaa kon ñu jox ko jaasi rek ni ko goral wala ñu jox ko paaka ni ko jam ko waaye dañu ko daal waat naa ni danaa ko nàccal ba pare léegi nag sama xol giif na mais léegi nu may def Ibrahim jaaxle yàlla ni ko Ibrahim nañu ut fu ñu nàccal ndaw si tuuti rek nàccal kay mettiwul jafewul nàccal rek firiwul gol jaasi wala jàmpaak ñu ne waaw kon léegi fan la ñu war a nàccal ci moom ñu ut genn weñ ut fu ñu mën a bënn ci moom mu nàcc te ñuy xool nag mais foo xam du ko lor ci lañ xalaate ni lii di nooy ci nopp bi di lang lii daal moom amul benn solo xëy na lii moom ku ci bënn peut-être du metti parce que lii boo ko bësee bu baax du metti trop trop foofu lañ dikk bënn fa benn trou bu ndaw mu def trou ñu bëgg nag trou bi sakk mu jël benn weñ gu ndaw lonk ko roof ko ci mu lang ci ñu xool ko nag mu mel ni lu rafet ñu ne waaw kon lii sax moom temaat defal beneen bi it mu bënnaat ko lonkaat ci ak weñ mu nekk ay jaaro moom moo njëkk a takk ay jaaro noonu lañ ko inventé ay jaaro yu nopp ci liñ ko commencé nag di ko am ndeysaan yàlla ni ko nag léegi yow Hajara kaay ñu dem jël ko nag ak Ismaïl doomam ànd jëm ak ñoom Màkka di fanaan ak a yendu di fanaan ak a yendu di fanaan ak a yendu ba agsi ci xuru Màkka woowu agsee ci xuru Màkka woowu la ko fa wàccee ñi ngi fa egg digg bëccëg digg njolloor gisul benn nit ay milliers de kilomètres ci alentour yi benn doomu aadama amu fa amul benn nit bu fay dund amul benn mbaar bu fa nekk ay rab rek ñoo fa nekk ak ay picc ay till ak ay bukki ñoo fa bare ak ay rab yuy dund ci xeer yi mooy xeeti kéwal yooyu ngay gis ñu dund ci xeer yi ak ay bukki mu ñëw ba ci xuru Màkka woowu ci diggu xur wi mu defal fa benn mbaaru der jël soxna si dugal ko si biir ak Ismaïla daal di wékk benn mbuus bu defoon sunguf jox leen ak benn mbuusu bëy maanaam benn deru bëy bu ñu def mbuus bu def ndox jox ko daal di waraat gileema moom Ibrahima wëlbatiku yi ñibbiwaat soxna si ni ko waaw Ibrahim koo may bàyyeel fii dangay nar a dem nii mu ni ko waaw damay dem mu ni ko kan nga ma fi bàyyeel nag Ibrahim ni ko bàyyi naa la ak yàlla soxna si ni loolu dana doy waar Ibrahim takk ay bagaasam dem naka la dem ndeysaan ba mu yàgg soxna si toog bu xiifee jël ci sunguf bi xooyal ci ndox mi lekk bu maree naan ci ndox mi doom ji bu maree naan mu jox ko ci mu naan noonu la nekkee di ko def ba sunguf sa ni pëng jeex tàkk ndox ma jeex tàkk mu toog nag mar nag dikkal leen xale bi di yuuxu ndax mar na trop naaj bi tàng jër digg bëccëg bu ñu tëddee guddi du ñu dégg lu dul ay bukki yu yuuxu loolu rek lay dégg ay bukki yu yuuxu ay till yu baw loolu lay dégg xaaju guddi gi fi mu tëdd ci biir kii day tiit bay lox
moom cundum benn jigéen ak doomam su ndaw ci loo xam ne ay milliers de kilomètres carrés la dara nekku fa mu tëdd ca biir rek ba bët set mu génn naaj wi di tàng doom ji di yuuxu ndax mar wi mu jaaxle xamul nu muy def lu ne mu seet ko fu ne mu song ko gisul fenn ndox ci la commencé nag daw gis ci xeeru safa njunux mooy loolu di mel ni ndox mirage booy xool ni ci kaw tali bi bu naaj bi tàngee mu mel ni ndox la loolu mooy mirage loolu la soxna si gis ci kaw xeeru ya mu daw ba agsi gis ni ndox nekku fi de mu xeeru marwa mu seen ko moom muy def la même chose mu daw dellu ba foofu gisu fa ndox bu xoolee bi mu jógee boobu mel ni ndox la mu ñëw dellu si waat du gis ndox mu xool bële mu mel ni ndox la parce que jaaxle na muy baagante ba nag ba def fa 7 aller retour maanaam dem na benn ñëw ñaar ñett ba muy 7 mu def fa 7 voyage bi mu defee 7 voyage nag ci la Jibril soog ni yàlla ni Jibril demal nga bënnal leen teenu zam-zam Jibril ñëw kët du suuf si ndox mi ball ndox mi di sànni ca kaw soxna si dégg benn baat bu ko woo ni ko Saara Haajara demal fële ndox ngay ball sa wetu doom jawaay mu ne wëlbët ñëw fekk ci wetu doom ji teen bi ndox mi di sànni ca kaw ndaw si ñëw jël song ndox mi naan ci ba biir bi fees jox doom ji mu naan suur màndi zam-zam boobu bi muy soog a ball boo ko naanee da ngay suur màndi bu fekkoon nga xiif boo ko naanee da ngay suur ba pare da ngay màndi en même temps mel ni ku naan ndox ba màndi rek mu naan ndox mi neex lool mu toog fa nag di ci naan di sangu saa bu bëggee ñëw ci tànk ci ndox mi naan bu ndékki jotee mu ndékkee ko bu añ jotee mu añee ko bu reer jotee mu reere ko noonu rek la jàpp ndox mi rek mooy léppam mooy añam mooy reeram mooy ndékkeem bu reer jotee mu naan ca ndox ma bu añ jotee mu naan ci ndox mi bu ndékki jotee mu naan ci ndox mi nekk fa moom cundum di taxawaalu rek ba mu gisul benn nit ba benn bis mu am benn groupe benn nomade ay nomaanu arab yu ñuy wax giir Jurhum giir googu ñuy wax giir Jurhum ñoo njëkk a installé wu ca Màkka dëkk fa ñooñu dañuy topp ay picc dafa am benn xeetu picc boo xam ni ñoom fu am ndox noonu la ñuy wëree fu am ndox ndax jour boobu ndox yóbbu fa doo fa gis fu am ndox mais nag picc yooyu ñoom xam nañu picc yi fu mu jëm am na ndox ñu gis picc yooyu nag naaw jëm côté Màkka ñoom nag ñu jaaxle waaw mais comment est-ce possible ndax picc yi du ñu jëm mukk heure bi fu dul fu am ndox fan la ñu war a jëm fii te zone bi li ñu fi xam amul ndox ñu ne waaye nañ dem rek topp leen parce que picc yi ñoom du ñu def erreur de toute façon ñoom fu ñu jëm rek c'est sûr et certain que ñoom xam nañ ne ndox a nga fa ci lañ toppee picc yooyu di fanaan ak yendu di topp picc yooyu ba picc yi ñëw ba ci xuru Màkka wi ñu wàcc ci xur wi nag fekk fa ndox ndaw seeg teenam ñu dikk nuyoog moom ni ko soxna si ñun dey dañu bëggoon fu ñu mën a naan dañu bëggoon nga may ñu naan ci sa teen bi mu leen bismillah ñu dikk ñoom waa Jurhum naan ci teen bi ba seeni kollu fengat duy seeni mbuus ba mu fees dell mais ndox mi neex ñu gis ni environnement bi neex na fii c'est stable ñu ne waaw soxna si ndax doo ñu may ñu dëkk ak yow bu ko defee di jariñu ci sa teen bi bu ko defee ñun sa dund ñun ñu yoral la ko ah soxna si wéet mi ngi ko doon bëgg a rey tiit mi ngi ko doon bëgg a rey ragal mi ngi ko doon bëgg a rey guddeeg bëccëg léegi nag am na ay centaines de personnes yu war a dikk nag dëkk ak moom protéger ko wéttali ko mu ne aha kay loolu kay amul benn problème d'accord naa ko waa Jurhum nag noonu la ñuy wàccee seen i bagages installé wu ci xuru Màkka woowu kon donc les premiers habitants de la Mecque mooy giir Jurhum ñooñu ay arab lañ waaye après am na beneen famille bu dikkaat boo xam ne nag ñoo jël pouvoir bi ci Màkka parce que waa Jurhum dëkk nañ Màkka peuplé nañ Màkka mais ñu yoroon nguuru Màkka ñu yoroon pouvoiru Màkka du waa Jurhum ay sëtu yonent yàlla Hóot lañ so Hóot dafa am benn doomam bu ñuy wax Xaxtaan bu nabiyullaahi Hóot Xaxtaan moo xëy benn bis jël ay doomam yor bari nañ alal te booba kaaba gi ñu ngi koy xëccoo mun leen dem leen Màkka bu ngeen demee ngeen xëpp fa alal takk fa ay soxna arab xaalis la gëm bu ngeen fa takkee ay soxna léegi bu ngeen fa amee ay doom léegi di ngeen am droit mën a réclamer kaaba gi te kon am ngeen alal bu boobaa bu ngeen imposer seen alal di ngeen mën a am droit ci kaaba gi sëti Xaxtaan yooyu ñëw Màkka investir fa alal takk fa ay soxna am fa ay doom réclamer kaaba gi ñu jox leen yor responsabilité wu kaaba gi moo tax sëti Xaxtaan bu nabiyullaahi Hóot yooyu
ñoo ko def. bu fekkee yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wu gaaw nga activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek nga am ko ci YouTube directement. Wasalaam. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم